أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق البرازق مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني، ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla, noo ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala, waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, noo ngi kañ sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour. ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala dooli ko wér, doole dëgëral ay cëram, doole ko yàggal ci suñu kanam. semba yi mag ñi nga xam ne moom la yenu, yàlla mi ko yen, yàlla na ko yàlla taawul ba mu woyof tooy, yàlla bàyyi ko ak xelam ba mu àggaleeg sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne. yàlla na yàlla musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, waaye musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, ñu ngi jël suñu nuyoo ci mboolem suñu kilifay diine ak mboolem suñu kilifay aada, fa tabarakallahu di ko teg ci loxoom, di ko ñaan mu jotaleel ñu ko. waaye fa tabarakallahu di nuyu suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick, di sunu sëriñ, di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour radiyallahu taala anhu. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di yeetal sunu pas-pas fa tabarakallahu ci moom, waaye di jël suñu nuyoo ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom, di ko ñaan mu jotaleel ñu ko. waaye di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala aaral ñu leen, làq leen fu yàq yeegul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni déglu, fa tabarakallahu ci alxames bu ne ci seen njàngalem Laxdari yu di ci ànd ak waa daara ji, muy ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. kenn ku nekk fa nga toog, ñu ngi la fay fekk di la jox loxo, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaye di ñaanal kenn ku ci ne ca la nga yëngatu, yal na borom bi subhanahu wa taala def ca barke. fa tabarakallahu, du nu fàttee ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, caabi féete leen gannaaw, yal na leen yàlla xettali ba ñu delluwaat ci seen njaboot ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. du nu fàttee ñaanalit képp koo xam ne yaa ngi sooxaale feebar, moo xam danga koy doxaale, wala nga tëdd ci kër yi, wala nga tëdd ci hôpital. kenn ku ci nekk daal ñu ngi lay ñaanal yàlla muy docteur bu mag bi di saafara, yal na yàlla saafara la, saafara mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni déglu, ñu ngi ñëwaat ak daara ji di ànd ak yéen ci seen njàngalem Laxdari yu. fa tabarakallahu, tey ñu war a dalee ci wa yajibu alayhi an yuxaafida ala xududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Cheikh Seydi Abdirahman
radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ne moo taalif Laxdariyu ba tey mu ngi wax ki nga xam ne kàllaf na ba tey mi ngi wax ki nga xam ne ab jullit la yi ko war nee na bokk na ca yi ko war gannaaw ba nga xamee ne wéral na ngëmam gannaaw ba nga xamee ne sàkkoo naa xam farata yi nga xam ne moom la ko yàlla gàll ana nan la koy doxale ba mu wér nee na lam ca teg mooy wa yajibu war na alayhi ci jullit bi wa yajibu war na alayhi ci mukallaf alayhi boobu bu la neexee delloo ko ci jullit bi bu la neexee delloo ko ci mukallaf lépp di benn rek moo tax bu la neexee ne wa yajibu war na alayhi ci jullit bi alayhi ci mukallaf an yu xaafida ba mu wattandiku ala xududillahi ci daytalu yàlla maanaam daytal yi nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala rëdd ne jullit bi daal fii laa la rëddal rëdd wi bu ko jigeñ fa tabarakallahu nee na rëdd woowu képp koo xam ne jullit nga farata la ci yow nga wattu ko te mooy lan rëdd wi nga xam ne moom moo séparé diggante lu xaraam ak lu dagan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax ni rëdd woowu waxuma la jéggi ko waaye bul ko jigeñ mi ngi mel ni ñu ne la naan sàngara xaraam na xoolal yàlla nee na baar ba bu fa jigeñ ndax boo jigeñee baar ba saytaane mën na laa man ba nga naan sàngara dégg nga de kon sori ko boo ko soree wattu nga daytalu yàlla bu la nee njaaloo xaraam na xoolal soril ku jigéen ki nga xam ne fa tabarakallahu ab jàmbur la ci yow ndax boo ko jigee di ko laal wala di bëreeg moom seytaane mën na laa man ba nga moy ak moom kon daal boo ko soree wattu nga daytalu yàlla waaye buñ la waxee ne la bul sàcc kon na nga fexe ba alalu jàmbur bul ko jigeñ waxuñu la laal ko waaye nanga ko sori googu nga koy sori ñàkk koo jigeñ loo booba maytu nga li nga xam ne moo di daytalu yàlla lépp loo xam ne lu xaraam la yàlla tere la ko rek waxu la nga jige ko wala nga laal ko nee na bul ko jige moo tax boo xoolee alquran xoolal dane bu leen jige njaaloo te mooy lan bu leen ko jige mooy ya nga xam ne moo koy sabab kon daal wattu daytalu borom bi subhanahu wa taala dafa nekk loo xam ne farata la ci bépp jullit bu fekkee ne damiye dafa xaraam ni mu xaraame kon yow jullit bi ñu ngi lay tere nga dem grand place ba wala ci jataay ba ñuy damiye wala di fa carte ndax boo fa demee dontele doo ko def man nga faa nekk ba seytaane man la ba nga far tàbbi ca loola commencé di carte wala commencé di damiye cigarette xaraam na nga fexe cigarette bul ko jigeñ bul jige ay ñoñom ndax boo leen jigeñee mën naa am seytaane man la ba far ñu soppi la léeg-léeg nga gis ku baax ku sell waaye jaxasoo tabarakallahu ñoo xam ne ni selluñu ñoo xam ne defkatu lu bon lañu waaye dañuy mujj rek fa tabarakallahu mujj ko yóbbaale ci loolu ndax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala jullit bi daf ko rëddal fi mu war a yem gis nga ñi nga xam ne ay baykat lañu xam nañu lan mooy dig gis nga ñaari tool yu dende am na lu leen séparé ñu naan ko ab ñak moo xam muy miir moo xam muy gàncax luñ fa ji moo xam muy am ñax moo xam ay garab la moo xam ay bant yuñ fa samp yoo xam ne mooy wane ne tool bi fii la yem tool bee fee la dale loolu moo di aw dig yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nag toolub lu dagan ak toolub lu xaraam diggante boobu yàlla dafa doxale aw dig kon yow mi nga xam ne yaa nekk ci lu dagan di yow jullit bi yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dig bi nga xam ne boo ko jéggee dem ci lu xaraam yàlla waxu la laal ko waxu la nga sës ca waaye dafa la rek ne bu fa jegeñ moo tax mu ne waye ji bu war na alayhi ci jullit bi an yu xaafisa ba mu wattandiko ala xududillahi ci daytalu yàlla nee na boo ko wattoo ba noppi nag wa yaqifate mu taxaw inda amrihi fas jëfey ndigalam wa nahyihi ak i tereem nee na nag boo ko wattoo
na nga fas yéene taxaw lépp lu yàlla digle loo ca man defal waaye lépp lu yàlla tere moom da ngay bàyyi lépp rek. lu yàlla digle loo ca man defal waaye lépp loo xam ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala tere na ko danga koy daw. kon daal annahu yajibu aydan ala al mukallafi an yaqifa ala al hududi allati haddaha lahu mawlaahu wa hiya shara'i'uhu min al wajibati wal mandubati wal muharramati fa in ista'mala al abdu jawarihahu fi ta'ati llahi wajtanaba biha ma'ashiya faqad hafadha ala hududillahi ta'ala ay shara'i'ihi. ñu ne yow ki nga xam ne ab jullit la moom ci boppam daal li ko war mooy mu wattu li nga xam ne moo di daytalu yàlla. fa tabaarakallaa boo ñëwee ba ca daytal boobule muy dig ba nga dali taxaw bañ koy jéggi te moom mooy lan nga jëfe shari'am bii ci loo xam ne lu war la, ci loo xam ne yu nu sopp la, waaye lépp loo xam ne lu xaraam la it nga daw ko. ndax jaam bi dañu ne bu fekkee ne moom ci boppam jël na ay cëram tàggat leen ci topp yàlla maytu lépp loo xam ne fa tabaarakallaahu ak mooy la, ñu ne kooku la de waay na nga xam ne maytu na li nga xam ne mooy digu borom bi subhanahu wa taala. waaye te mooy lan sharia am bii mooy lépp loo xam ne lu dagan la te sharia daganal ko nga tënku ci loolu. lépp loo xam ne lu xaraam la te sharia xaraamal ko na nga sori loolu le. moo tax mu ne la wam tasala awamirahu wajtanaba maasiyahu mooy lan nga temmu ci ndigali borom bi subhanahu wa taala waaye tamit nga maytu ay tereem. kon daal def li nga xam ne moom la yàlla digle, daw li nga xam ne moom la yàlla tere, comme ni ko alquran indee wa ma ataakumu rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu. defe naa suratul asiri ci aaya juróom-ñaar yàlla nee na lépp loo xam ne Seyduna Muhammad indil na leen ko na ngeen jàpp ci loolu. lépp lu mu leen digal na ngeen jàpp ci loolu jëfe ko, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko sori te xam ne maa ko tere. kon daal yónni loolu mooy sharia bi nga xam ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jaarale na ko ci loxoom. kon daal yow mi nga xam ne daal ab jullit nga dawal lépp loo xam ne lu xaraam la, waaye wattu tamit lépp loo xam ne dig la boo xam ne yàlla moo ko rëdd ne dig bii boo ko jéggee da nga jëm ci lu xaraam na nga maytu loolu. moo tax mu ne la waye ji bu war na alayhi ci jullit bi an yu xaafida ba mu wattandiku ala xududillahi ci daytalu yàlla wa yaqifa te mu taxaw inda amrihi fas jëfee ndigalam wa nahihi ak i tereem. la ca teg bu loolu amee ba noppi nag mu ne waye tuuba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu tuddanam ak sellam qabla an yasxata la njëkk muy sànja alayhi ci jullit bi alayhi ci mukallaf. nee na ngay tuub di delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. ndax lan bu fekkee ni da ngay def ay bàkkaar te doo ko tuub mbugalum yàlla mën na wàcc ci sa kaw. kon daal dafa bëgg yow jullit bi ngay taqoo tuub foo tollu, ndax bu fekkee ne ay bàkkaar yaa ngi koy def te doo tuub mën naa am nga xëy rek yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wàcce mbugalam. moo tax mu ne la waya tuuba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu tuddanam ak sellam qabla an yasqata la njëkk muy sànja alayhi ci jullit bi. yaani annahu yajibu ala al mukallafi an yubaadira ila tawbati wa rujuci min dunubihi alxaasati wal aamati biduni taxirin wala israarin qabla an yasqata alayhi llahu bi inzali al-uqubati. nee na daal jullit ci boppam li mu bëgg a wax mooy dafa war di gaaw a tuub. da nga xam ne ci delluwaat ci bàkkaar yi nga xam ne defoon na ko muy bàkkaar yi boppam mu tuub ko, ak bàkkaar yi nga xam ne fa tabarakallahu daf ko bokk ak ñëpp. nee na yooyu nga gaaw tuub ko bañ ko di yeexe. moom la bëgg a wax. yeexe gi lan lay waral mooy mbugalum borom bi subhanahu wa taala. yonent bi dana wax ni dana wax ne dëggi tuub danoo sharia dafa wax ne dëggi tuub
mooy rëccu sa bàkkaar li ajali ma faata min raayati xuquqillahi nee na mooy tuub bàkkaar yi nga xam ne faat na ci lan sàmm wante li nga xam ne mooy xaqi borom bi subhanahu wa taala kon tuub bàkkaar yi nga xam ne def nga ko bokk na ci yi nga xam ne mooy sàmm wanteeg ak yàlla moo tax mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan soññee ci loolu nga xam ne moo di tuub dinañ ci ñëw ci kanam kon atawbatu waajibatun kitaaban wa sunnatan wa ijmaan bu ñu waxee tuub ci ay bàkkaar lu war la ci téere bii di alquran waaye ci sunna ci mboolem borom xam-xam yi saxal nañu loolu yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci suratu nuur ci aaya fanweer ak juróom-ñett yàlla ne wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laalakum tuflixuun yàlla nee na wa tuub leen ila allahi jëm ci yàlla nee na ayuha almuminuuna yéen way gëm yi jamian mboole seen laalakum amaana yéen laalakum bés la yéen nee na tuflixuuna ngeen texe kon yàlla mu ngi wax foofu ci aaya bi naan yéen ñi nga xam ne yéen jullit ñi yéen ñëpp rek mag ak ndaw góor ak jigéen ku weex ak ku ñuul ak foo mën a dëkk fu mu te ngay ab jullit rek yàlla nee na tuub leen jëm ci yàlla bu ngeen ko defee tuub di dellu ci yàlla yàlla nee na amaana ngeen bokk ëllëg ci ñi nga xam ne ñooy way texe ñi yàlla waxaat boo demee ci suratu tahrim yàlla waxaat na ko foofu ci aaya juróom-ñett yàlla waxaat fa ne yaa ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu yéen gaa ñi nga xam ne yéenay woote ne ci daairatul iman ngeen bokk yaa ayuha alladina amanu yéen gaa ñi nga xam ne yéen a gëm alquran gëm muhammad waay tuub leen ilallahi jëm ci yàlla tawbatan nasuhan muy tuub goo xam ne tuub gu sell la asha rabbukum nee na xëy na yàlla an yukaffira ankum mu kafaara nee na mu kafaara sayyi'atikum seeni bàkkaar nee na bu fekkee ne tuub ngeen seen bàkkaar yi nga xam ne defoon ngeen ko yàlla dana ko far moo tax mu ne an yukaffira mu far nee na ankum ci yéen sayyi'atikum seeni ñaawteef wa yudxilakum yàlla bu faree seeni ñaawteef lan la leen di defal nee na wa yudxilakum mu dugal leen janaatin ay ajjana tajri yoo xam ne day daw min tahtiha ci suufu ajjana yooyu anhaaru ay sawnde kon daal ndekete jaam bi mënta dugg ajjana te tuubul ay bàkkaaram waaye tamit tuub say bàkkaar di delluwaat ci yàlla ba set wecc lam lay jural mooy lan yàlla dana la tàbbal ci ajjana yoo xam ne ajjana yu rafet lay doon yoo xam ne ay dex ay sawnde ñooy daw ci suufu ajjana joojule kon daal aaya bi di aaya yi dafay wane ni yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo santaane tuub bu fekkee ni ci wàllu sunna la moo tax mu ne wa ama sunnatu qaala sallallahu alayhi wa sallam ya ayuha annaasu tuubu ila allahi wastaghfiruhu fa inni atuubu fi lyawmi mi'ata marra wa fi riwayati 70 marra rawahu muslim bu fekkee ne ci sunna la saxal na ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni yéen nit ñi waay tuub leen jëm ci yàlla nee na man te ngeen jéggalu yàlla man sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés bu ne dinaa tuub lu ma téeméeri yoon am na yeneen hadis yu ne juróom-ñaar fukki yoon la yonent bi wax waaye lu ci mën a doon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soññee képp koo xam ne jullit nga ngay sax ci tuub moom ci boppam mi nga xam ne moom la yàlla ne ko yow sayduna muhammad yaay ki nga xam ne safaatul kubra yow lan koy jox yaay ram mu jaam yi ëllëg ajjana yow yaa koy énigré yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne texe nga ëllëg yaa ngi ko amee ci darajay sayduna muhammad waaye gis nga yonent bi nee na tuub leen seen bàkkaar ndax man yonent bi bés bu ne dinaa tuub lu mat téeméeri yoon te fa tabarakallah wala juróom-ñaar fukki yoon ni ko hadis yi waxee su ko defee loolu de kon day wane ni
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla garantil na ko àjjana, yàlla jéggal na ko ni ko alquran waxee bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. yàlla toppul Seyduna Muhammad dara, waaye gis nga teewul bés bu ne muy tuub ci di delluwaat ci yàlla, di bëri ay istighfar, di def ay nawafilam, di delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, di ko jéggalul ay bàkkaar. kon loolu li muy wane mooy ñun ñi nga xam ne sunu dara leeragul, ñun ñi nga xam ne bëri nañu ay bàkkaar te kenn waxuñu dara, ma ne kon ñun danoo war di sax ci tuub ba dee. loolu moom moo nu war. kon bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu ki ko solo moom moo di Ibnu Maaja ak Tabarani. bu ko defee lañ moo di tuub, borom Laxdari loolu la wax. moo tax mu ne waya tuuba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu tuddanam ak sellam qabla an yasqata la njëkk muy sànja alayhi ci jullit bi. su ko defee mu mel ni yow mi jàng téere bii di Laxdari yu da nga wax borom Laxdari yu ne ko li nga wax dégg naa ko, waaye dama lay laaj tuub mooy nan ak tuub mooy ñaata ponk la. mu ne la wa surutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al mahsiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. borom Laxdari yu nee na muy Cheikh Seydi Abdirahman radiyallahu anhu nee na wa surutu tawbati sarte yi wéral tuub ñett la. loolu daf koo asaf, ñett yi daf koo asaf, waaye wéral tuub gi daf koo asaf. yow boo koy firi yow yaa koy indi. dane wa surutu tawbati sarte yi wéral tuub ñett la, ndax dañu wax ni am na ci téere ñu ne sarti tuubi ñett la, mooy sarti yu wéral tuub. am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ko tënk ci ñeent, waaye lépp rek fa tabaarakallaahu nga xam ne bu ci nekk am na dalil. kon dañ wax ni wa surutu tawbati sarte yu wéral tuub ñett la. nee na ba ci njëkk mooy an nadamu mooy rëccu alaama ci bàkkaar ya nga xam ne, alaama ci ñaaw téef ya nga xam ne faata wees na, faata wéy na. bu la neexee firi ko ñaari baat yooyu bu ci nekk am na ñaari firi. yow mi firi bu la neexee nga ni bu maanaam sart bu njëkk bi an nadamu mooy rëccu alaama ci bàkkaar ya nga xam ne, alaama ci ñaaw téef ya nga xam ne faata wéy na, faata wees na. kon sartu tuub bu jëkk bi mooy ngay rëccu ñaawteef yi nga xam ne def nga ko ba paase ko, bàkkaar yi nga xam ne def nga ko ba wan ko gannaaw nga di ko rëccu foo tollu. nee na loolu mooy première sartu tuub. kon tuub mënta wér te bàkkaar yi nga def ba pare nee na doo ko rëccu, nee na rëccu woo ko. li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam an nadamu tawbatun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rëccu tuub la. kon de rëccu bàkkaar yi nga def, moo xam da nga koy rëccu di ko wax, moo xam da nga koy rëccu ci sa xol, waaye loolu bokk na ci sarti tuub. bu fekkee ne loolu amul nee na ba tey see sarti tuub des na. nee na ñaareel ba mooy ban, mu ne wa niyatu te mu yéene ne allah yaawda ne dootul dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ca ak dundam. nee na yow mi nga xam ne yow yaay tuub, ñaareelu sartu tuub mooy nga yéene ne dootoo dellu mukk di defati bàkkaar. feek yaa ngi dundu dootoo dellu di def bàkkaar. nee na loolu nga fas ko ci sa xol yéene ko. nee na bokk na ci sarti tuub mooy ñaareelu sart ba. ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. yéene dafa nekk lu am solo, moo tax da nga yéene ne dootoo dellu mukk di jëm ci bàkkaar li des ci sa dund. loolu bu amul sa tuub du mën a wér. kon ñaareelu sartu tuub mooy nga yéene ne dootoo dellu jëm ci bàkkaar mukk li des sa dund. ñetteel ba mooy ban, mu ne wa an yatruka te mu bàyyi al masiyata mooy fii saatiha ca saasa. ñetteelu sartu tuub mooy nga bàyyi bépp mooy boo doon def ca saasa. maanaam loo doon def ci lu bon nga xam ne yàlla buggul lii ba nga tuubee loola bàyyi ko. dafa bañ nga def ko tuubu wolof
boo tuubee maanaam ngay def lu bon ba am ku dee nga tiit bàyyi loola ñetti fan ñeenti fan nga delluwaat ca la nga nekkoon, wala ngay def lu bon am lu la ca dal, wala nga gént ca gént gu la tiital fa tabarakallah, wala nga am ca gàcce dali na dootuma ko def, waaye boo demee ba mu niisi rek ay fan nga delluwaat ci loolu, loolu du tuub, loolu mooy tuubu fenkat, loolu mooy tuubu fenkat. kon tuubu fen dafa am mooy loolu. kon daal tuub mënta wér lu dul da ngay bàyyi lu bon la nga doon def ba tuub fa tabarakallahu ca saasa nga tuubee. moo tax mu ne wa an yatruka, ñetteelu sartu tuub mooy wa an yatruka, te mu bàyyi almasiyata mooy fii saatiha ca saasa mu tuube, in kaana njëm nekk na moom aji tuub ja, noonu nga koy firee, in kaana njëm nekk na moom aji tuub ja mu talabisan di làmboo bihaa ci ay moy. loolooy lan? in kaana mu talabisan bihaa mooy bu fekkoon ne njaalookat nga yow ci sa bopp nga tekki sa tubay dem bay moy, wala ku jigéen nga ngay tekki sa sër dem ba bëgg a moy, sa xel dem ci yàlla, bul ne xaaral comme tekki naa tubay ji wala tekki naa sër bi, xaaral rek ma moy bii dali tuub ba faaw. déedéet, bu fekkee ne tuub gi dikkal na la foofu ci jamono yooyu ngay tekki sa tubay, takkaatal sa tubay. bu fekkee ne yow jigéen nga ba ngay tekki sa sër nga sa xel dem ci yàlla nga commencé tuub, ma ne takkaatal sa sër. moo tax mu ne in kaana mu talabisan biha. bu fekkee ne ab sàcc la, tafukat nga, yow jël nga sa loxo dugal ko ci poos wala ci saagub jàmbur ba tëye xaalis ba wala la nga bëgg a sàcc, sa xel dem ci ne yàlla mu ngi lay gis, nga commencé di rëccu di tuub. bulu ne mukk xaaral ma jël lii après ma tuub, déedéet, bàyyil foofa, roccil sa loxo dem. loolu mooy in kaana mutalabisan biha. bu fekkee ne da nga doon naan sàngara ba nga jëlee biteel ba sotti ko ci kaas bi, ba nga jëlee kaas bi bëgg a yëkkati rek sa xel dem ci yàlla, xam ne sàngara xaraam na, yàlla rëbb na ku koy naan, nga commencé rëccu, commencé di tuub. ma ne bul ne naa naan kaas bi après ma continuer tuub, déedéet, tegal kaas ba jóg dem. dégg nga de, maanaam in kaana mu talabisan biha mooy in kaana njëm nekk na moom aji tuub ja mu talabisan di làmboo biha ca ay moy. dontele ba ngay tuub ca ak ay moy la la fekk, na nga yëlëb sa loxo, mi ngi ma li nga doon lekk rek. waaw, boo xam muy mbaam xuux, yàpp mbaam xuux ba nga doon lekk, dégg nga de, sa xel dem ci yàlla ne xaraamal na mbaam xuux, yëlëbal sa loxo ba mu set wecc jóg. ak lépp lu xaraam loo doon def, dégg nga de, moo xam lekk la moo xam du lekk, dégg nga de, bàyyi loolu jóg dem. loolu in kaana mu talabisan biha moo tax boo koy firi da nga naan in kaana njëm nekk na moom aji tuub ja mu talabisan di làmboo biha ci ay moy. waaw, loolu ngay wax, dégg nga de, in kaana njëm nekk na mu talabisan di làmboo biha ci ay moy. su ko defee ñetti sarti tuub yi mi ngi noonu. tuub mënta wér, boroom Laxdar yu nee na lu dul ñetti sart yi dajewul. bu njëkk bi mooy rëccu bàkkaar yi nga weesu. ñaareel ba mooy nga yéene na dootoo ci dellu li des ak dund. ñetteel ba mooy nga bàyyi ak mooy ca saasa. dégg nga de, yii mooy ñetti sarti tuub yi, in kaana mutalabisan biha. léegi nag yéen ñeneen yi nga xam ne ñoo ne ñeenta la, dañu wax ni wa min at-tawbati raddul mazalimi ila ashaabiha ba'da suruti salasatil mutaqaddimati. am na ñu ni bokk na ci sart yi mooy lan? ki nga tooñ nga delloo ko ak tooñam, maanaam ki nga ameel xaq tooñ ko, demal nga baalu ko xaq. boo dee koo jëloon alal ja demal nga delloo ko, bokk na ci ba tey sarti tuub. bu dee koo xam ne danga koo tooñ koo xam ne mënoo ko wax, te boo ko waxee mu jur beneen musiba, jox ko la ko ne ko baal ma àq tibb ko ci sa xol te muy dëgg ci yow, loolu bokk na ba tey ci sarti tuub. su ko defee kon tuub dafa nekk loo xam ne lu am solo la, waaye ñàkk tuub dafa nekk loo xam ne musiba bu rëy la. jële nañ ci Seydina Aliyun radiyallahu taala anhu mu nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni
Seydina Ali nee na dégg na ci yonent bi mu ni nee na moom dafa gis yàlla bind ci li wër arash laata yàlla di bind aadama yàlla bind na fa nee na ci ñeenti junni at laata muy bind aadama lan la fa bind nee na wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan yàlla nee na man yàlla de may jéggale waa kon laa ci képp koo xam ne tuub na tey def jëf yu yiw nee na loo mën a def ci bàkkaar man yàlla boo tuubee dinaa la jéggal kon daal looloo tax aaya bale ñu ubbee yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di ñu ko dëggalal te mooy lan képp koo xam ne jullit nga képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm nga yonent bi gëm nga alquran ma ne del tuub di dellu ci borom bi subhanahu wa taala parce que mën ngaa def bàkkaar te doo ko xam mën ngaa def bàkkaar te doo ko yëg li muy bañ mooy nga toog rek ne defuma bàkkaar lan laay tuube loolu wóorul looloo tax ñun bu ñuy faral di ñaan nga dégg ñu naan yàlla nga nu jéggal bàkkaar yi nu xam ak yi nu xamul bàkkaar yi nu tay ak yi nu tayul bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul yàlla nga nu ko jéggal suñuy wayjur jéggal mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee téere yi dañuy wax ba tey ni muy yenn borom xam-xam yi dañuy wax ni dëgg-dëgg tuub dinañ ko xam ci maanaam ñeenti mbir la ñuy xam ne dëgg-dëgg kii de tuub na tuub goo xam ne tuub gu dëggu la ñu ne bu njëkk ba mooy boo xasee bay tuub ba tuub na nga tere sa làmmeñ wii di ci wax ay waxi caaxaan na nga tere sa làmmeñ jëw bu ci jëw bu ci rambaaj bu ci fen ñu ne loolu tuubkat ki tuub dëgg yii màndarga yi da nga koy gis ci moom dana tere làmmeñam waxi caaxaan nee na du jëw nee na du fen du rambaaj nee na ñaareel ba mooy doo ko gis mukk xolam ba mu ëmb li nga xam ne moo di iñaan moom daal du iñaane kenn waaye du noonu kenn ma jëme ko ci doomu aadama yi dégg nga de nee na ñeenteel ba mooy lan da ngay gis ni moom ci boppam day bàyyi képp koo xam ne àndandoom la woon muy àndandoo bu bon da koy dali bàyyi bu fekkee ne bàyyi woo sa àndandoo bu bon sa tuub wérul dégg nga de da ngay gis ne dootul ànd ku dul ku yiw rek ñeenteel ba nag mooy lan boo ko gisee day nekk koo xam ne day prépareel dee foo ko fekk mu ngi waaj ba mel ni dañu ne ko ngoon nga dee wala suba nga dee ci jaamu yàlla ci bàyyi xel yàlla fa tabarakallahu ci bañ a topp àddina yooyu nee na di rëccu bàkkaar yi nga xam ne defoon na ko di jéggalu yàlla fu mu toll nee na di farlu ci topp borom bi subhanahu wa taala yooyu boo ko gisee ci nit xamal ne tuubam nga dëggu na waaye ku ne tuub na te gisoo ci moom yii fa tabarakallahu na nga xam ne tuubam nga dëgguwul képp ku leen tuub na te foo ko fekk mu ngi wax waxi caaxaan mu ngi jëw mu ngi rambaaj mu ngi fen mu ngi iñaane nit ñi mu ngi noonoo ak doomu aadama yi waaye tamit mu ngi nekk koo xam ne mu ngi foo ko fekk mu ngi ànd ak àndandoo yu bon fa tabarakallahu nga fekk ko it mu nekk koo xam ne kuy jéem a fàtte lu dee la di gën a bëgg a àddina na nga xam ne kooku tuubam nga nekkul tuub goo xam ne tuub gu dëggu la kon fa tabarakallahu mbokk yi ni déglu xanaa ñu jéem a teg foofu rek baaraam ci seen njàngalem Laxdari bi ndax nu ñuy signalé ne waxtu wi fa tabarakallahu jot na waaye di wax borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne rëccale nañu ko ci ay bàkkaar yal nañu ko yàlla jéggal suñuy wayjur jéggal mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ñun ñoo xaj ci moom waaye moom xajul ci ñun waaye yàlla jéggal ñu fa tabarakallahu wàññiwul nguuram ñàkk ñoo jéggal yokkul ak nguuram kon yàlla nañu jéggal bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy way tuub ñi bàkkaar yàlla nañ ko yàlla defal lépp loo xam ne jub na ci waxtaan bi nañ ko gërëmee yàlla waaye lépp luñ ci juum nañu xam ne sunu ñàkku xam-xam la ak suñu doyadi ci kanamu yàlla bu nu sañoon lépp jub
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu